inna lillahi wa inna ilayhi raji'un jëmm ji wàccub liggéey tey ñu koy wax Mouhamadul Hafiz Sy Sénégal ñàkk na ko de ndax moom mii de moo ma xamal ni ma Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul nee na ma li fiig maa ngi ci kaw suuf xelam dal na te nee na ba ma koy wax maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko seede ñu déglu bés ba ma ko waxee. o wi so tawi mbiɗa heddi so tawi mbiɗa ɗo wayno so mbiɗa heddi tan manque des rek léewuma demuma àllaaxira loolu mooy wax dëgg tey sara mbiɗa heddi ɗo o hulaani par exemple li nga ko waxee ci pulaar mu ne Sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul moo ne ko fekk jëmmam ji ñu Cheikh Ibou Fall mooy seede bi nee na maam Cheikh Ibrahima Fall mooy seede loolu moom Sëriñ Tuubaa joom moo ne ko li fii mu ngi ci biir ci kaw suuf Sëriñ Tuubaa xelam dal xelam loolu ba Sëriñ Tuubaa di wax maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko seede waaw li mel noonu waaw loolu la xanaa kii ko dégg sax Sëriñ Tuubaa te lii may wax du ay gént de Xaafis moo nañu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul nee na ma man Xaafis li fii maa ngi ci kaw suuf xelam dal na jëmm ji bokk ci wulliwu yàlla yi mag yi jëmm ji Mouhamadou Mbodj yal na yàlla yokki leeram bokkoon ci doomi xolu sëriñ bi wax na ni sëriñ Salaam bu njaareem bés da koo xool ba mu yàgg mu ngi ko jugal taxaw mu jug mu ni ko yow mii dey am na 99 wëlliw yoo xam ne ñëpp say maam lañ yow mii yaay seen dono maanaam moo leen teewal ci kaw suuf jëmm ji di Xaafis tegal ma ci ni ma 99 yooyu ñoom ñëpp Cerno Mama aaw bu celaaw ñëw na kobiloo ci armée yaa ngi nii di lim për benn naan kenn kaa ngi nii ñaareel baa ngi nii ñetteel baa ngi nii ba mat 99 wëlliw kon ngeen mën a xam ni gur yàlla gu mag wàcc na liggéey tey jëmm ji di Mouhamadou Xaafis xamal ma ni ma ba tey Mouhamadou Mbodj nee na ko Sëriñ Salaam mu njaaree moo ne ko moom Xaafis mii képp ku ko ziyaar suñu boroom dina la may yoolub jaamu yàlla ñeent fukki at Xaafis ba tey doyul mu tegal ma ci ni ma gannaaw ba Sëriñ Salaam mu njaaree waxee loolu Mbodj ba noppi man Xaafis saa boroom xamal na ma ni ma képp ku ma ziyaar bés bu ne maam ak bés bu mën a doon képp ku ma ziyaar suñu boroom jéggal na la sa bàkkaar set nga wécc mel ni liir buy doog a judd ci ndeyam. bu ko ziar su ma xamal na ko moom ñun bu ko ziar suñu borom far say bàkkaar mel na ni yaa ngi judd si sa biir booy nga xam ne moom ñi jëmul la yoo xam ne ci góor yàlla yu mag la bokk sëriñ bi neewoon na ko sa 99 maam yëpp ay wëri yu yàlla nañ ci kaw suuf yaa leen teewal ci kaw suuf moo naan ziar si tey kon nag ngeen mën a xam ni sëkkër yàlla làqu na góor yàlla wuy ji na saa borom jëmm ji di Xaafis jëmm la woon joo xam ni ku làqu la woon demoon naa fa wax ak moom waxtaanu yaatu waaye ba ma ko bëggee dugal dañ ma woon xaar am nëgëndu ko rek waaye xam naa ne nag bés bi la doon xaar nga xam ni bés booba ca la ko bàcc géey dinaa ci ñëw xamalee ni ko Jibril mii day na nga ko ñaanal ndax jàmbaar la mu téye sama loxo ni ko Jibril doomu Asan Salaam la. loolu nag doon ay xaal ci man mu tax ma bëgg ko fonk ko lool ba tax Bàcc Géey nii doon na jëmm joo xamante ni si naw naa ko ngir fonk gum fonk Xaafis di ko topp di ko tarbiya doon ay di ko bëccëgal doon ay tànkam doon ay gëtam doon léppam nga xam ni ab sëriñ di tarbiya ni ab taalibe di tarbiya sëriñ noonu laan tarbiya Xaafis ci kabilo googee nga xam ni moom mii bi Xaafis tawatee moo ko jël yóbbu ko Touba mu boor ko docteur Ibrahima mu taxaw ko biir ak biti daf ci alalam daf ci ñaqam daf ci léppam demoon na sax ba na sa xel ndigal loolu nga xam ni Xaafis joxoon na ko ngir mu tabax la ko kër ca Kobilo ma ban commencé woon liggéey ban commencé woon kañot bi commencé def bagage ma ngi ko teer rek incha allah rabbi su ma ñëwee dañ ko àggale waaye tey jii dogal bi yàlla ba ñëw na ca Xaafis incha allah rabbi yéen a jooje dañ ko àggale lam bëggoon dañ ko defal nitu yàlla mu jógee fekk mu bàyyi ko feef yam fekkee daa bëggoon dara incha allah rabbi dañ ko àggale incha allah nag denc bi suba lañ koy jébbal saa borom ci Kobilo waaw moo nañ koo denc tey waaye doom ji dafa xamal ne Xaafis dafa bëri ñu bëree bëri ñoo xam ni dañ cee sonn lool ci tawatam gi waaw def ca lu ne sonn ca lool ñoom nag mu yéene leen ñu fekke rob ba kon nag képp kuy dégg sama kàddu nga nekk Ndakaaru mbaa Touba mbaa ci réew Sénégal gépp boo ko mënee billaahi boo ko defee doo ko rëcc nga fekk robub Mouhamadul Hafiz Sy loolu de yàlla mën na la ci jéggal àdduna ak alaaxira ay waay bu ngeen xamoon fekk denc nitu yàlla la ca ne waaw képp ka nga xam te ne si ba nga caa dem rek
xaafis mu nga dëkk Fuuta Kobilo kon nag sëñ bàcc maa ngi lay masaw coono di ko jaale waa Kobilo di ko jaale Baye Modou Kane doon ci jàmbaar lool di ko jaale njaboot sëñ Salaam gépp ku ci mel sëñ Adama Salaam sëñ Sawi Salaam xalifa bi sëñ Cheikhouna di ko jaale soxna Jënd ba Cubb di ko jaale waa Europe waa États-Unis waa Asie waa Touba waa Tivaouane waa Ndiassane waa Kaolack umma islam bépp xaafis maa ngi koy jaale képp ka nga xamante ni sii yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah waaye di ko jaale Mouhamadou Lamine Bousso di ko jaale Sidna Issa Niang di ko jaale ñoom Kébé di ko jaale sama gaay yooyu yëpp am seen mama ñoom ñëpp maa ngi koy jaale nga xam ne ñoom ñëpp bokkoon na jëmm yoo xam te ne si xaafis képp lañ bëggoon di ko ziyaare di ko defoon lu ne ci ngi jëmm yàlla ak seen salaam bu jaareem kon nag lépp lu jot a xew incha allah rabbi na leen ñëwaat fii la leen ko. am na benn mbokk bu ñuy wax Mouhamadul Hafiz si ku bulu la dëkk defe naa xam nga ko doomu Mamadou si la dafay jàng alxuraan ci saayir mi ngi toll ci fanweeri at ak juróom wala ñeent fukki at moom ci ñasan dafa ne ko jógal taxaw mu jóg taxaw mun leen gis ngeen kii ñu ne ko mu am na juróom-ñeent fukki wali ak juróom-ñeent yépp ay maamam la téeméer bu manqué benn moom moo leen représentant ci kaw suuf tubaab nag daaw ko waxee maa ko bëgg a leeral noonu waaye dafa ni mooy seen dono ci kaw suuf noonu la ko waxee am na juróom-ñeent fukki wali ak juróom-ñeent ñoo ñëpp ay maamam la ñëpp nelaw nañu moom mooy seen dono ci kaw suuf waaw kooku mu dëgg Fuuta waaye mi ngi Dakar gi sama xarit la si ñasam sa Mouhamadul Hafiz si baayam ci nit yàlla yi la bokkoon moom daan na ñëw ci sëñ Asan boo ko daan gis yett la daan nga muy Hasan ndeysaan wax ju sedd bi xane que Mamadou baax nga lool waaye sa doom ji yéen ñëpp ay wàll yi ngeen waaye boo demee Fuuta na nga ko wutal kër beru ndax ñaari yëkk kuy mënuñu bokk mbal ko lii daan na ko wax Sénégal mënuñoo fay Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ndax bu loolu moo dara ko mu ñu alxasam li muy rëy kër li muy ponkal ak ponkal li muy bëri ay gaat ak i maqaam moom seen salaam bu jariñ yàlla dëkk da koo sàkk ngir fay ko Sëriñ Tuubaa wax ni Sëriñ Tuubaa mooy sama wéy wu góor ci bàtt man doomu baatu Sëriñ Tuubaa la